doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na. yow koor gi ci kër gi ako doy waar. koor gi ci kër gi ako doy waar. yow maa jigéen moom mooy yaayu Elhadj ak Aïssa mooy caat bi wal ma Khalifa ak Ibu yow ana Pape Aras séeri soxna wal ma abi coy njëkke bi ey ana Aliou doomu ndey Fatou wal ma Elhadj Samb ey ak ndey Fay jërëjëf Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. alxayre Tabarakallah yàlla na bur yàlla barkeel di jaay yonent bi ndax ni ngeen ko defee nii nii la ko islam bëggee mu mel ni am na ñu koy def léeg-léeg dañuy tere lu mel ni salaatul faati wala yeneen ak yeneen waaye am nga droit itam toog ci kanamu nit ki ni ko ñaan naa diw ñaanal naa ko diw ci farata yàlla ak sunna Muhammad ñu ko maye ci noonu dagal mu mel ni am na ñaar nekk ci biir mooy kër ak buntu jumaa waaye itam bu ci waay mën a def baax na waaye na tënku ci seede yi ñu mët waaye li tax itam ñu taamu buntu jumaa mooy seede gi mët waaye itam fësal di am doole ba kenn ku ne yëg ni diw may nan ko diw kenn ku ne mën ko bàyyi ak liberté ci wàllu góor waaw ci wàllu góor mooy jigéen bu ñu tëgg kenn waratul dox ci ay mbiram waaw góor it yàlla def ci diinaam ba ñeent ci kaw bu ko mënee kon nekk tabarakallahu looloo tax jumaa jàkk ak kër ga yëpp baax na waaye itam li lislaam mëtale nan ko mëtal jumaa ja sax dagan na ngay indi ndënd tëgg ko fa ba ñëpp génn nga ni diw lanu may diw ñu rasé waat ndënd yi dara new ci waaw ndax amaana am na jumtukaay yu mën a woote yu mën a jotale nit ñi ñëw danga koy jël wootee ci delloo ko dara new ci biir kon yàlla bur yàlla barkeel sëy bi yàlla bur yàlla barkeel sëy bi di wax ni ku góor ki bas ni ki tey li war na ku jigéen ki yëpp tegu na ci kaw sarte yi moom moo ko yeyoo moo koy dëkkal moo koy dëkkoo moo koy ràngoo lépp soxna si teg nañ ko ci kaw bi ñu fasee sëy bi kon yàlla ko bur yàlla mën mu muur ko yërëm ko yiir ko toppatoo ko bi jaay yonent bi ci barke sahru Ramadan bi sëñ bi ñu góorgóorlu ci ngeen waxtaan ceeg xale yi muy weeru koor gi yàlla ñu yàlla defal jàmm mu mel ni nekk jaamu ji fu mu nekk nii jàkk yeeg jumaa yeeg lépp a ngi fees waaye du ci weeru koor rek feesaay bi dañ ni koor ak ñàkk koor ci bokk ya weeru koor examen la yoo xamee ni bonus bi day gën di yokk waaye chaque jour bonus a ngi am ci côté yàlla ndax la mu yor moo ko jegleel jàmm kon nañ ci góorgóorlu ci sahru Ramadan bi waaye nekk wattu di woor ba pare di am xiif te duñu am koor ndax ñaara am sow mu daa am siyaam am na ñoo xamee ni nekk xiif la ñuy am duna am koor mooy ni dinañ xiifal waaye daray lu baax taayi nañ ci waaw yàlla nañu yàlla defal ñu xiif ba pare amaale lu baax bi jaay yonent bi yàlla na bur yàlla barkeel yàlla na bur yàlla taxaw yàlla na bur yàlla def njaboot bi barke ci sëy bi musal leen ci seytaane waaye musal leen ci tas dontu sëy dagan na waaye tas dagan na waaye yàlla bu ci am bi jaay yonent bi ñoo ngi am mbégte ak kontaante ci yéen ñëpp wa tabarakallah xam naa lu ci waaye di sànni ko ci rek bu ko defee ñu dolli ñaan insha allahu rabbi jërëjëf ñu bàyyee sëñ bàyyam bii nii rek nga sama wóole rek maa yow ñoo yàgg tax na sa bés bi tey mënu ma si bañ a ñëw waaye ñu mel nii dañoo baax si dëkk ndax dëkk soo fa nekkee xam-xam ku am xam-xam dañ koy wormaal koo xamante ne su néew taxawee moom mooy mujjee wax su jiita jotee moom la ñuy wax kooku moom yaakaar naa moo dama lañ war a neexal ndax mooy mujjee wax te wala mu mujjee wax moom la yàlla du yóbbu kon genre ñi dañoo baax si dëkk kon Ndiaye dañ lay sant di la gërëm lépp loo fa wax ci kàddu incha allah dinañ ko jëfe dinañuy waxtaan ak xale yi dinañ teg si yoon waaw Elhadj nekk nga góorgóorlu soxna yombut de
soxna yomb te hélas yow moom li may wax daal du bëri yow Samba yow sa doom la deel wax ak moom rek incha allah dégg nga de incha allah yaakaar naa loolu la am lu may wax bés bi mënuma bañ a wax incha ndax allah yow Samba sama nit nga loolu moom leer na jërëjëf Samba xanaa moom dina soppeeku ndax loolu daal waxal ak moom li tax ñu dugal ko si néeg bii nii dugal ko si yoon wii nii xëy na ndaw soo tolloo si ndaw moom yéene yi mënut ñàkk kon am naa yaakaar si moom xam naa ne moom ni ma amee yaakaar si moom noonu laa amee yaakaar si Xalifa Méné waaye ki nga xamante ni moom mooy suñu borom ñoo ngi koy ñaanal jàmm seen tànk yi ngeen ñëwee fii nii yàlla ngeen ko delloo si jàmm ak salaam kii nii rek moom mooy suñu lépp si biir koñ bii nii moom mooy suñu imam mooy suñu sëriñ mooy suñu lépp kon yàlla nañu yàlla defal jàmm waaye samay soxla yi ak ñi nga xamante ne tamit moom mooy ki ñu maye tey di Ndeye Faye ak doomu ndey mi yëpp ñoo ngi fii nii kon ñoo ngi leen di gërëm waaye caatu kër gi maa ngi koy gërëm moom soxna Aïssa kon yàlla nañu yàlla defal jàmm su dee am na loo ciy mottali moom mu def ñaan maanaam daal lépp mën na sax kon lépp moom comme ni defal ñaan addu yi moom rafet na na def ñaan rek. kon fa tabarakallah yàlla bur yàlla barkeel yàlla dëppale lépp yàlla bu yàlla tas yaakaar du dañ ni yàlla du tas yaakaar kon yàlla bu yaakaar tas bi jaay yonent bi ñu def faatee salaatul faati def ko addee yonent bi yàlla bur yàlla barkeel ñaamut yàlla may leen ñu namm doolee ko yàlla doole surtout loolu la ñu am bi jaay yàlla may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bismillah bismillah amin amiin yàlla nangu ba pare maa lay xaar wala dëj fii. waaw bii la ko am mi ngeen leen kuy takk ay mbër. jox ma départ damay dem bu dee may lay xaar. Ndiaye bu dee may lay xaar jox ma yàlla bur yàlla barkeel bu mu yore yàlla bur yàlla barkeel lépp incha allah jërëjëf Ndiaye sang bi àndal jërëjëf sëñ yow tamit ñoo lay sant bu baax jërëjëf rafet na kon rafet na Aïcha mi yaru la si biir ñu lay jaar Oustaz na kii nga xam wala façon nit la. Mali la dëkk léegi mais nan la ko def Oustaz bi. da ngay koy jaar rek xam nga moom boo yoree ji koy jaar rek moom da lay mën a jaar. sama caat bi la de. nga xale bi day boit ami dama gis xale bi de. Falilu la. waaw ay man maa jom bi lii lu mu doon. balaa ko la nooy jooy nii. ah. amin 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 waaye looy jooy nag yow. ay yow bëggee sama naa di. mooy ma ñëw ci xale yi waaye li mu doon. lay daal kontaan rek mu bàyyi. moom bu kontaanee moom foo jaar da ngay jooy. moo taxee. ay tànn sama xol dafa féex parce que dama kaa bëgg billaahi kii naa ko sëyal ba waa Sénégal yëpp xam ne sëyal naa waaw sëyal ko waa Mali xam ko waa Guinée Conakry rek Guinée Bissau ñëpp nañ ko yëg mbëggeel de sonal na la waaye noonu la sax waaye na sa caat bi réew na de yow ami de xale bi yow gàcce la may teg xale bi boobu na xale boobu naa nit fii ci boobu nga oustaz tey bu demee tey dina ne waa ma ci mi mais sali yambay Colobane Chomba ah daka dama doon sali am na lii kii sa am na ku mel ni moom xale bi boobu na bës dañuy xale xam nga caat moom daa mooy loolu. ñeneen moom caat moom lu ko neex rek lay def. loolu loolu lay problème daa yor di koy caat rek waaye xam naa moom bu ñibbee Mali moom dina changé laa yaakaar. waaw bu demee Mali nekkul bëgg daa bëgg te ñibbi daa bëgg ñibbi Mali moo tax muy def lii nga foofu. ma ne la kenn ginnaaw ba ma ko lañ ko war a yóbbu. xam nga nee ko yor sa kër ba mu màgg balaa nga bëgg kenn yow lañ njëkk a bëgg. ah man day ah mais tante kii lu mu def rafetul. ah rafetul man la mu ci mën xoolal du dara toog bi mu ko wax nii moo tax muy rey ko kopp mënu ma mënu dara. bi fi day mënu toog bi fi day fay ñëwee ba tey musul jël kii. maa jigéen yaa yàq xale bi. si man papam la gis nga papam moom lu mu wax rek neex na papam si man ci papam mënul dara si toog. man de xaaral bi gi man de day fay dama wutal ma lu ma lekk man. kii def gëm ma dina fi def lu baax. yéen defe naa man maa jóg sa dugg suba. Badiane naa Badiane xale lan la di ayore xale la ah waxaaloon bisimilah ma xaar ma kala seso kala seso yi tama ma kala seso kala seso waaw
doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na yow ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na ku doon liggéey jërëjëf wàcc leen kooro Elhadj ñëw na yow koor gi ci kër gi ako doy waar koor gi ci kër gi ako doy waar yow maa jigéen moom mooy yaayu Elhadj ak Aïssa mooy caat bi wol ma Khalifa ak Ibu yow ana Pap Aras séeri soxna wol ma abi coy njëkke bi ey ana Aliou doomu ndey Fatou wol ma Elhadj Samb ey ak Ndey Fay